ay góor yàlla yu àndoon ak moom bokk na ci ku mel ni sëñ Mandoumbe ndax mën nga ñu see ñëwal tuuti. waaw xam nga sëñ bi dafa woote. ay kàngam topp ko. li may wax moom kenn mënul leen a matal ñoom ndax. ñoom it. xajul ci guddi. xajul sax ci ak dund mu ne su ko wax. dëgg la waaye Cheikh Mandoumbe dafa sant Mbàkke bokk ak sëñ bi ba noppi jaay lim bokk. sëñ Mbàkke Kajoor muy sëñ Mbàkke Ibra nga xam ne rakki sëñ Mor Anta Sali la moom la sëñ bi daan wax baay mas naa wax sëñ Touba ca Mbàkke ca Touba na ko lii ngay liggéey saa yu ñëwee bul fàttee Mandoumbe ay ma faal xam ne Cheikh Mandoumbe moo jëkk a jox sëñ Touba junni fi ne dafa am yoo xam ne ñu ko jëkk a def fi ne jëkk a doxal sëñ bi yónneen nga xam ne bi mu demee bay war a yónnee waxuma jamono yi muy ànd ak maam Thierno Cheikh Massamba Diop Samb waaye yónnee ab yónnee ñu dem doxale ko ci dëkk Cheikh Ibrahima Sarr ko jëkk a def Cheikh Mandoumbe yaatu waar te mbay ma wuutu na jiyaar xandoor wa damm na ci waar waaye Mbàkke Balla wàcc na dëggit Cheikh Mandoumbe yaatu waar te mbay ma wuutu na jiyaar Cheikh Mandoumbe yaatu ma wuutu na jiyaar xandoor wa dam na ci waar waaye Mbàkke Balla wàcc na Cheikh Mandoumbe mooy mbokkum Serigne Touba am cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la ndey jadub sayaan waaye Mbàkke Balla wàcc na Cheikh Mandoumbe mooy mbokkum Serigne Touba am cosaan ci wàllu maam fa Poroxaan moom piir la jadub sayaan waaye Mbàkke Balla wàcc na Cheikh Mandoumbe Cheikh Bambalee baala dajeel ngir ñoo nuroo woonu cofeel Bamba xaroon na leen ngëneel ak wakki néegi aljana Cheikh Mandoumbe xabaan maami Serigne Ibra Xuja Cheikh Mandoumbe xabaan Cheikh Mandoumbe xabaan moo yaa kanam te yaa gannaaw te ñàkk jam-jamum gannaaw mësula jëf-jëf ju ñaaw joo xam ne jëf ko jombe na Cheikh Mandoumbe daara ju mag janaa ko yaadi magum galoo ki jaam yu mag yi dem na la limaam ngir Congo bel si sori na xabaan bul déglu rambaaj toppal sa mag te di ko laaj ndigal lu néew maj la xaaj ngir yàqkat yi bari na ngir seeni ndeyay sangi jigéen seen baay raw ci wile yoon seen nijaay a gën ñëwoon seen tëb tëbiin nga kawe na Cheikh Ibra Fall dem ci wom sasin Cheikh Modou Ndoumbe tem ci tem sasin tërbiya gaal ga tardana asaabul kafe nga jinaan seen xaj ba foofu lay fanaan te benn xaj du dem jinaan ci mboolem xaji àdduna Cheikh Mandoumbe moo jëkk a joxe junni dafa jaayoon aw santam sant Fafana wax naa ko léegi dëgg la ngir mën a liggéeyal sëriñ bi dëgg la moo tax sëñ Moussa Ka wax ne yaa defal Cheikh Ahmadou ibnu Saïd gëm gu ànd ak dëggal ba am ridwaani Cheikh Mandoumbe gëm gi dafa ànd ak dëggal ba tax mu am ridwaani muy ngërëm boole woon pas-pas akuk dogu bokk ci ñi nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi tubaab bi taal na kër maam Thierno ñetti yoon tubaab bi taal na kër borom daaru gi Thierno Ibrahim ñetti yoon borom daaru di fanaat ak njabootu sëñ Tuubaa gi ci bitti saa yu ñu ko taalee Cheikh Mandoumbe koy defaraat sëf yi mu daan sëf muy dem kër sëñ Touba dañuy rombante te bi muy wàccub liggéey dana naa dem déndey ndax bëgguma sëñ Touba woo ma ëllëg ma dekkee furu daara ci moom Cheikh Mandoumbe xabaar téeméeri junni la sasoo woon ci jumaay njaareem ci jooyee jamono téeméeri junni jamono yi 1918 lan la téeméeri junni représenté woon moom la sasoo woon te yëqut addiyaam moom Cheikh Mandoumbe 500.000 moo tax sëñ bi mas na ko nekk Mandoumbe mboolem feppi suuf yi ci njaareem mi ngi seere ne Murid Sadiq seeroo ko Cheikh Mandoumbe xabaar ci jëfam ak dogoom ak pas-pasam bu dëgër ak jëfam ju yaatu joo xam ne boole ko jaay lépp te mën a defar maami sëñ Maam Mor waaw sëñ Maam Morum sëñ Abibu moom it nga xam ne ku bëgg maamam te jàmbaare ku bëgg maamam tey jàmbaare ku bëgg maamam lool te jàmbaare te maamam ñor ko moom sëñ Abibu nga xam ne amul benn mandarga moom sëñ Maam Mor foo koy bakk ci maamam sëñ Cheikh Mandoumbe xabaar boole mandu ak liggéey ak jaamu yàlla ku bëgg Cheikh Mandoumbe la bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw ngir nit ñi mën a gis liggéeyu Cheikh Mandoumbe xabbaan muy sëñ Maam Morum sëñ Abibu yàlla ko yàlla dëgëral kon Cheikh Mandoumbe ngi noonu bokk ci
jëkk a jaayante ca Mbàkke Kajoor jaay lépp mës ta tekk ginnaaw noonu la taxaw Cheikh Moustapha noonu la fi nekk ci jëf yu rëy yoo xam ne mës ta bàyyi dara moom Cheikh Mandoumbé Xabbaan. Cheikh Issa Diene. waaw Cheikh Issa moom it Cheikh Issa borom tërbiya gu gàtt la waaye gu bari lu mu dajale. Serigne sëñ Bakke dëppum néeg la bàyyal sëñ bi dëppum néeg sëñ bi woo suñu Omar Anta Nguna na ko demal wool ma Issa Diene mu ñëw mu nangu gob bi na ko boo yend woon a bay ba ngoon nit dana falu folliku nit amub cëram xeeb ko moo tax Cheikh Ibrahima Diop almashar la ne xaasal mafaxira Issa Diene soo karami wa faasa bil xurbi wa ridwaani bil xidami xibbul xadimi wa misbaahu tariqatihi bi istanaara liman yamsi bil awla nee na ka lamboo ngërëm ya ak ngëneel ya ak tedd nga mooy Cheikh Issa Diene nee na mooy ki nga xam ne moom Cheikh Issa Diene mooy soppeeb Serigne Touba mooy lamp bu yoonam ko tegu ci moom doo lëndëm moom Cheikh Issa Cheikh Mamadou Lamine Diop adaga nii ba mu koy tagg dana wa minhumul muridul maaruf bi usnul qiyaami bokk na ca murid bu dëggal ba Issa Diene nee na mësta xeeb benn occasion fu lu baax ma sa nekk jël na ko yët sëñ Touba loo ko mayoon sëñ Touba daana wax ne mënumaa def ci sama kër gi dara ba ci xalima yi may binde lu ma laal mu ne bul fàtte Issa ak waa këram bul fàtte Issa Diene ak waa këram moom Cheikh Issa Diene am na maqaam mu tolli egg ci sëñ Touba toog na bis na ko Issa yàlla may na ma tey ñeenti téeméeri may ak ñeent fukk ak ñeent wala wuy jëkk amu ko ma jamonoonteel amu ko wuy ñëw sama ginnaaw amu ko saalixoon na yépp ko xemmem Cheikh Issa ne ko est-ce que mu ne ko may naa la ko sëñ Touba tawe moom la joxoon jumaay njëreem ji moom Cheikh Issa Diene waaw mu nekk koo xam ne it taxawaay bu rëy lu ma sa dégg ci ndigalu Serigne Touba mosu caa dellu ginnaaw moom Cheikh Issa Diene lu mu am yët na ko Cheikh Amadou Bamba moom Cheikh Issa Diene moo tax Cheikh Ibrahima Diop almashar nee na addiyee Cheikh Issa Diene kenn mënu koo lim xalima mënu ko bind am xel mënu koo takk moom Cheikh Issa Diene radiyallahu taala nekk koo xam ne it léppam da koo jeexal ci Serigne Touba gis nga nii mu mel ci meloom wii noonu la meloon dafa nuru sëñ maanaam daawul muuru moom Cheikh Issa sëñ bee ko joxoon ndigal ndax dana ko da ngaa nuróog Seydina Issa ba ci leel bi yonent yàlla Issa ba ci leel bi muy waramaale bopp bi loolu moom Cheikh Issa Diene radiyallahu taala am ci sëñ Touba cofeel ba mas nay daaj di gis sëñ bi di jàkkaarloog sëñ bi di daaj baaraam moom Cheikh Issa Diene ndax taxamti ko gi muy taxamti ko tedd gi Cheikh Amadou Bam moo tax sëñ Moussa Ka ne ku weddi li demal la ga Issa di moo mën a gën waaw moo manu gan yaram la ute na sa gan Bamba ko ñaa ci xarnu we Bamba ni woon Cheikh Issa Diene demal la gan ba ma ñëw ma fekk laa la fa gën yaa ma gënal ña fa ne maami Serigne Naar Diene baax Baye Cheikh Abdou Salam Diene Bamba ni woon Cheikh Issa Diene Cheikh Issa Bamba ni woon Cheikh Issa Bamba ni woon Cheikh Issa Diene demal la gan ba ma ñëw ma fekk la gën yaa ma gën jàmbaar sëñ Sidi Naar Diene wal dëgg la keroog bi mu gërëmee sëñ Baara Diene dana ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la sa baay Issa Diene gërëm na la te ca góor yàlla yi la bokk sëñ Touba ko seeral ne ca góor yàlla yi la bokk yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na baay gërëm na la te ca góor yàlla yi la bokk loolu la ko waxoon Cheikh Issa Diene dafa doonoon borom cër bu rëy te bari xam-xam ba noppi nëbb xam-xam baab lépp di liggéeyal Serigne Touba lu mu am jox Serigne Touba nga xam ne bi sëñ bi nekkee Thiéyène noonu la daan def di wut ay gàtt di ko defarlu ci jamono boobu wut ay perkaal nga xam ne li ñuy tudde mis wi daanaka boobu da koy defar ba mu egg def ko ci ay gaal yan ko ay nit ñu di koy Serigne Touba ca Thiéyène Jolof nga xam ne daa mujj ndànd jàll yi dafa defoon nii ci béjjëni nag ak i gàtt ngir yim daan defar di ko yónnee Serigne Touba moom Cheikh Issa Diene daabay maam sëñ Jaay borom waxi njëriñ waaw Cheikh Ibrahima Fall lamp kooku Cheikh Ibra